salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi doo leen nuyu baax di leen ziara di sàkk ci yow bu dee gën nga jël seen bi Fatma TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xadiisub ñaar fukkeel ak juróom an abdullahi ibni mas'ud radiallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aleykum dénk naa leen bi sidqa ci dëgg fa inna sidqa naka dëgg yahdi day jubale ilal birra jëm ci baax wa innal birra naka baax yahdi day jubale ilal jannati jëm ci àjjana wa ma yazaalu du dañ rajulu waaye yasduqu di dëggal wala taxarraata mu nettali a sidqa dëgg xatta yuktaba ba def ko bind xindallaahi fa yàlla siddiqan muy ab dëggalaakoon wa iyaakum wattu leen wal kadib ak fen fa innal kadiba naka fen yahdi day jubale ilal fujuuri jëm ci caay-caay wa innal fujuura naka caay-caay yahdi day jubale ilal naari jëm ci sawara wa ma yazaalu dañ a rajulu waaye yakdibu di fen wa yataxarraata mu nettali al kadiba fen xatta yuktaba ba def ko bind xindallaahi fa yàlla kadaaban muy ab fenaakoon xadis bii muttafaqun alayhi la xadis bu mata jàpp la it saxaaba bi tudd Abdullahi ibni Mas'ud moo ko nettali Abdullahi ibni Mas'ud mi ku siiw la woon ci saxaaba yi ku teel a jébbal la woon ci yonent bi nee na woon yonent bi daa waxoon ne maa ngi leen di dénk ngeen dëggu ci lépp ci wax ak ci jëf seen lépp daal na ngeen ci dëggu seenu làmmiñ ngeen dëggu ci di ca wax dëgg rek dëggu ci aw làmmiñ nag mooy la ngay wax dëppoog la am loo wax rek fekk loolaa am loolu mooy dëggu ci aw làmmiñ nee na nag dëggu moom dalay ñoddi jëmale la ci ak mbaax albirru mooy lépp loo xam ne ak mbaax la mooy lépp luy baax rek mooy albirru dëggal nee na dala cee jëmale albirru lépp luy baax nag nee na dalay ñoddi jëmale aljanna nee na nag jaam bi bu fekkee daa dëgg lool di tolloole dëgg lépp luy wax rek muy dëgg day mujj suñu borom ne sama jaam bii kat ab dëggalaa kon la bind ko ci loolu bind ne moom kat siddiq la ab dëggalaa kon la te bu ko xasee bind du ko farati bu mukk siddiq nag martaba mu rëy la mooy martabam ñaareel ci martaba nit ñi ndax suñu borom bam ne fa ulaayika ma'a alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina la ca teg wa shuhadaai wa saalihin door a ñëw martaba mu kawe la nee na nag jaam bi saa yoo xam ne saxal na di dëggal ci lépp di ko tolloole day mujj suñu borom bind ne moom ab siddiq la siddiqoona yooyu nag seen njiit ci góor ñi mooy Abu Bakar bu dee ci jigéen ñi mooy Maryam suñu borom ne mal masiixu ibnu Maryama illa rasulun qad xalat min qabli rusul wa ummuhu siddiqa kon yonente bi loolu la dénkaane ci dëggal mooy nag na ngeen wattandiku fen mooy safaanub dëggal maa ngi leen koy wattandikuloo na ngeen ko wattandiku bu baax a baax fen mooy wax la wuuteeg la am loolu mooy fen moom nag daa màgg lool bokk ci bàkkaar yi mag yi mag a mag ba ngeen di jàng Jawhar sax sëñ bi indi woon na ca aw ñaawteefam na mu rëyee ne ñaawteef bu di toll day toll ne ñaawteef maanaam fen ku ko def ba ñu bindal ko bàkkaar dañ ko bindal juróom-ñaar fukk ci aw ñaawteef benn ñaawteef bu ci nekk toll ne doju Uhud loolu sëñ bi waxoon na ko ci Jawhar bu ko defee nag nee na fen moom dalay ñoddi jëmale ci ak caay-caay te caay-caay dalay ñoddi jëmale sawara la jëme wa innal fujjaara la fi jahim kalla inna kitaabal fujjaar la fi sijjiin yooyu yëpp wane na caay-caay moom sawara la lay jëme te fen mii nee na dalay ñoddi jëmale ci caay-caay lam waxoon fee it nee na jaam bi bu fekkee daa tàmm fen lool nga xam ne day mujj day dema dem ba wax dëgg ak fen ñoo yem ci moom daal lu ko neex lay wax daal du bàyyi xel la muy wax day mujj suñu borom bind ni jaam bii kat ab fenaakoon la kaddaab la te bu ko bindee du ko farati bu mukk te wax na ne fen
day ñod nit ki jëme ko sawara. fen nag wi ci yonent bi gënoon a wattandikuloo mooy nekk ci ab jotaay di waxtaan rek di wax lu du dëgg ngir nit ñaree. loolu yonent bi nee na woon waylun lilladi yuxdisu fa yakzib li yudxikal xawma waylun lahu tuskare day ñeel na koo xam ne day waxtaan di fen ngir nit ñaree te wax ne tuskare ñeel na ko wax ko ñaari yoon. loolu nag day tëkkoo rek ci ñi nga xam ne loolu da leen yomb lool. kon yonent bi xadis bi dénkaana ci ñaar. bu njëkk bi mu ne dalay xëcc jëmale ci ak mbaax te ak mbaax dalay xëcc jëmale ci aljana te boobu mooy dëggu. te nee na jaam bi bu ko saxalee day mujj suñu borom jox ko martaba mu rëy rëy muy martabam siddiqoona yi da koy bind te du ko farate bu mukk. waaye nag ab safaanam maa ngi leen koy wattandikuloo moom dalay xëcc jëmale ci ak caay-caay te caay-caay dalay xëcc jëmale ci sawara. te jaam bi bu ko saxalee moom fen mu yomb ci moom lool day mujj suñu borom bind ko kaddaab ak fenaakoon te da koy xëcc jëme ko sawara moom fen. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal boo ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.